Macky Sall mi ngi jubilé ay famille ñi ngi jubilé di yuuxu ne am nañ victoire au premier tour. président Macky Sall bu sibilee ne gagné na premier tour waru leen a bett parce que Serigne Mountakha Mbacké daf ko waxoon ne ko li ma lay ñaanal suñu borom baraag bii laa koy ñaan Serigne Cheikhul Khadim laa lay ñaan laa ko ci moom laa koy ñaan li ma lay yéene Serigne Touba laa koy ñaan yàlla na Serigne Touba defal say mbir ci Serigne Touba dafa doon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sallam leeruk suñu borom la subhanahu wa taala Yonent bi sallam nitug leer la donc ñaan gi mu ko ñaan Cheikhul Khadim ñaan nag buy nangu bul xam fan lay bënnee ñaan bu ñu yàlla na suñu borom jàppale la lay soutenir ngir nga am ndam bul jàpp ne sa kër rek lay bàyyi ko mën na bàyyi ko Fuuta mën na bàyyi ko Casamance mën na bàyyi ko feneen ak feneen ñaan googu moo dal donte waa Touba booy nañ ko te président Macky Sall njuumtale ci ñoom bu rëy a rëy parce que defoon naa sama dernier meeting ci meeting yi ma doon def ci samay moyen personnel waxoon naa samay militant ne leen bis boo leen xoolee ci responsable politique yi nekk ci biir dëkk bi di Touba doo leen votel président Macky Sall da ngeen koy xañ seen i carte bu leen doxalee seen diggante ak président Macky Sall ak kenn ne leen président Macky Sall jàkk ca bañoo xool keneen képp koo leen xool ku dul moom bëgg a doxale kenn benn responsable dañ koy xañ seen i carte parce que lépp lu ko war def na ko waaye ñoom dañoo suul président Macky Sall di feccee ci tànk bi ci biir géew bi ñaari tànk mais loolu seen kaw lay këpp te nañ ko doon feccee dinaa ko leeral incha allahu taala. gis nañ fi benn responsable boo xamante ni ambassadeur loon muy sëñ Abdou Samad ñu dàq ko juste ci veille élection yi parce que dafa ànd ak Idrissa Seck naka nga gisee loolu. waaw dafa siwle rek dafa siwle mais bëri nay moroom ca gën koo taq rëpp ci boobee la géew ci feeñ ba jusqu'à présent ca ñooñu dinaa leen démentir incha allahu taala des na quelque temps. ci biir APR Touba dafa am ay traître. dafa am ay traître yu mag majorité bi ci ñoom 98% wala 95% ñoom ñëpp ay traître lañ. comme ni ma ko non waxuguma loolu. ñooñu lañu jëf président Macky Sall bu perte Touba c'est pas normal parce que président lépp lu masa Touba dañ ko wor lépp lu baax lu Moustapha Cissé Lo waxoon na ko keroog avant lii Moustapha Cissé Lo joxoon na ko avertissement mais am ñu nekk ci nob bi di yëy nob bi suul ñi nga xam ne ñoo xam li am ci terrain bi di wàcc toujours sur le terrain di jëflanteeg nit ñi di waxanteeg ñoom nga xam ne du ñu yeewu midi du ñu tëjal kenn vitre tente toujours ñu ngi sur le terrain di jëflanteeg doomu aadama yi partout ci biir Touba ñu suul leen muy ñan muy sama genre gi jotewuñ seen loxo jotewuñ ci kaw ñu damm seen baat seen kàddu yéegul ci kaw ca lay baaxoo na mën a jaar ci ñoom ña ko def nekk ci biir dëkk bi xam naa leen ca bu soobee yàlla ñun ñi nga xam ay jeunes lañ am avenir politique dëkk ci dëkk bi yaroo ci dëkk bi suñuy baay ak suñuy waay yu nekk ci dëkk bi bañ fekk suñuy baay ak suñuy maam di def luy jëmale dëkk bi ci kanam ci lépp lu Cheikhul Khadim ñaanoon ngir loolu am ci biir dëkk bi kon ñun bu ñu duggee ci politique pas politicien mais politique wat ni al hikmatu dallatul mu'min fa ayna wajadaha abada bi ñu Muhammad nabil Mustafa al Karim jàngaloon muy politique gu l'islam politique gu développement ñu war a dem ñoom ñu bloqué ñu ca blocage bi mooy war a nekk ci suñu diggante ak président de la république suñu liggéey ñu di ko jàllale di ñu soutenir ngir ñu mën di étendre suñu objectif ñu bloqué ñu ba pare nekk ci digg bi di fen di kàcc di lekk xaalis yi di wor Sénégalais yaakaar dañ leen ci bàyyi ñun bu ñu leen bàyyee ñun suñu avenir politique la ñu yàq suñu leen bàyyee ñun ëllëgu Sénégal la ñu yàq suñu leen bàyyee ñun la waroon a baax dana naax saay ca loolu duñ ko accepté. jamais bu ñu la déggee nii ngay wax ni sanctionné gi nga xam ne président waa Touba sanctionné nañ ko président Macky Sall dafa mel da nga cee kontaan. ndax dama cee kontaan soxna Xarim Mbaye aw maa ngi koy nuyu sama xarit sama mag bu jigéen maa ngeeg 1,5 million yi ma ko yoreel maa ngeeg bor ci 1,5 million yi ma ko yoreel lat ko def ko ci campagne yi plus sama xaalisu personnel ba ma yoroon ma def ko lépp ci biir campagne yi ngir président am ndam. moo tax barki dem bi may waxtaan ak sama leader bi nekk ci kaw man ak moom ñuy wax werante ba may wax naan ma jox naa la
ay moyens waaye waroo wax dara ñu laaj ko moyen la maanaam jox naa ko 500000 ma ne ko yow gàcce la nga taxaw ci sama kanam samay responsable ak samay militant de dégg nga jox naa Fadal 500000 te ñoom ñu xam lan laa investir ci terrain bi. sa responsable boobu kan la. maa ngi koy nuyu jàmbaar la ku baax la soxna Maam Xari Mbàkke jàmbaar la amul maas ci dëkk bii di Touba amul fi maas mais malheureusement traître yi toujours ñu ngi koy dalal ay dëgg sarax mais du tee mu àgg fa mu bëgg a àgg incha allah. Maam Xari moom dégg nañ ne woolu na la ngeen juboo ginnaaw bu leen présidence boolee pour ngeen juboo mais nag laa kandaare. dem naa ba ci biroom ngir waxtaan ak moom am na lu ñu jot a tënk coow nag juddu woon na fa tuuti ñenn ci ay protocolam waaye ñooñu ay gone lañ dañoo xamut ñooñu ay xale lañ jàppee ma leen loolu dañoo xamut mais Maam Xari Mbàkke il est le meilleur. tey bu yàlla dogalee ñu dem deuxième tour président Macky Sall wàcc Idi yéeg la mooy nekk seen avenir yéen ndaw yi politique yi fii ci Touba. deuxième tour du am président jël na ndam li ba pare. ku wax loolu. sondage yi seetaan ko xoolaatal li xew ci biir réew mi nga gëstu ña yor dogal bi muy waa conseil constitutionnel wàcceegul li am ñu ngi xaar résultat yëpp daje di xaar date bi ñu ko war a génne mu génn président jël na ndam li. léegi bu conseil constitutionnel joxee verdict yi nga xam ne moom la opposition bi wax ne deuxième tour dafay am boobaa la mooy doon sa taxawaay yow mi en tant que responsable politique. bu fekkee waa conseil constitutionnel joxe nañ loolu. ñu xam ne loolu nekk. parce que ñooñu ci dëgg la ñuy dox président dafa tabax conseil constitutionnel da ko gën a dëgëral ci dëgg mu dox ci dëgg di feeñal toujours résultat yi dëgg lépp lu mu dogal jo xam ne loolu la waaye li nga xam ne moom la sondage bi wane ñu ngi 54% ca vendredi incha allahu taala lépp dana leer bu soobee yàlla. moom nee na 57 yow wàcc nga ko 54. peut-être dafa juumoon parce que juste bi génn na wax na ne dafa juum te njuumte xar du ko bay def bay du ko bàyyi may duñ ko def doomu aadama koy def njuumte la waaye président Macky Sall jël na ndam li ci 54%. Fadel ñu ngi lay gërëm bu baax lan mooy doon sa dernier mot. sama dernier mot message lay doon bu jëm ci président de la république. di ko ñaanal yàlla confiance yaakaar bi sénégalais am ci moom ba tax ñu dolli encore fa joxaat ko deuxième tour yaakaar jooju yàlla bu mu tas di ko ñaan ne ko Touba sanctionné biñ ko sanctionné bu mu tax mukk mu doxale ak ñoom doxalin boo xam ne bu rafetul la bu xeexle bu mu ko def mukk ci àddina parce que dañoo juum ànd ak seytaane jabiliser leen ba tax ñu réaliser noonu na rus Seyxul Xadiim bi nga xam ne moom moo ko dimbale ba mu am ndam tey ginnaaw yàlla rus ci ki nga xam ne moom moo ko kalaame ak Serigne Touba muy Sëñ Muntaxa Mbàkke ca xam ne moom moo jaboote mboolem sénégalais yépp na doxaleeg moom ñoom gën gaa rafetal doxalin ca li nit ñi di wax li nga xam ne moom la opposition bi di wax di ko jabiliser ak askanu Touba naa leen bis bu amaatee deuxième mandat lii bis bu amaatee deuxième mandat laa na ko moytu 100% di ñaanal yàlla sénégalais yépp yàlla na fi suñu borom saxal jàmm ak salaam ca dëgëral suñu président de la République Macky Sall ba fi ko sénégalais di xaar muy Sénégal nekk le plus puissance d'Afrique mu am ak jàmm barakatul Qur'an karim barke Cheikhul Khadim